lu fay antiguérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi yàlla baaxal ci wàllum seet dalay seetal ci alquran ndox suuf waaye yamul ci loolu yow mi bëgg bayra yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko waaye yamul ci loolu yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow golf wala nga jokk ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox 77 551 34 82 wala nga woo ko ci 77 033 37 83. rafetlu seen àndin mbokk yi ak la meilleure chaîne Sénégal Buzz 221 mbokk yi di am mbégte ak kontante bu baax a baax saa su ne ni ñu koy defee ak yéen di leen daralal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen bëgg a gis à travers Sénégal Buzz 221 waaye ni ko noonu tey la ñu ñëw fii nga xamante ni moo di Thiès kaay nag bu ñu ko waxee bëri na ay ndaanaan bëri na ay kilifa yi nga xamante ne ñu ngi fi waaye ñu dalal ci ndaw loo xamante ni sénégalais xam nañ ko à travers liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def di ci bégal sénégalais di suma frère Paco borom soleil levant di koo xamante ne dootu ñu ko présenté ci Sénégal tey nag moom la ñu dalal fas yéene séq ak moom waxtaan dañu koy bàyyi rek mu ndiyoog mbokku internet yi Paco le frère maa ngi lay siyaar bu baax di la bégee El Hadj siyaar naa la bégee naa lu bare bare di nuyu mbokk internet Sénégal Buzz 221 yëpp di nuyu waa Thiès di leen tatagal di leen sargal di leen dalal li olof di wax naan ganuk suba mooy dalal gu ngoon ëppale wu ma leen ci dëkk bi waaye sañ naa leen wax dal leen ak jàmm donc dalal naa leen bu baax a baax et di leen remercier aussi ci yaakaar ak kóolute gi ngeen am ci man ba ñëw tàllal ma tey seen micro di profito ci koor gi ñu génn di ziar ñëpp di baalu Sénégal yëpp ak di baalu kull kuy sénégalais di la ñaanal yàlla nañu yàlla boole jàmm defal ñu jàmm amiin doole ñu sutura su saawaan baawaan yokkal ñu ay xéewal yu yaatu sàmm ñu aar ñu daal yiir ñu te làqal ñu boppam fu yàq yeggu amiin waay asalaamaaleykum wa rahmatullahi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noonu la nuyoowee comme ni ma ko waxee rek ganu suba mooy dalal ganu ngoon waaye damaa ñëw Thiès mu songu ma xuloo amul problème loolu dama koy vent ba ñu pare ci wax ji te gaa seet ci li ngay def sama xarit la amul problème loolu dama ci jënd glace tëj ko ci waaw kay mais laataa ñuy door li nga xamante ne Paco moo di waxtaan bi ñi nga xamante ne ñoo di fans yi ak soppe yi saa su ne rek ni ko olof di waxee rek feccum liir su neexee nday yaa jàpp ci mbagg yi ñoom saa su ne ñooy bàyyi xel di gunge li nga xamante ne moo di liggéey bi yan kàddu ngay yëkkati ci fans yi ak soppe yi lu dul di leen nuyu di leen ziyaar bu baax a baax ak di leen gërëm parce que ñun sans fans yi duñu dara li may wax chaque fois rek gis nga càq buñ ko defaree ba nit ñi mën ko apprécier buum baa tax wallaay dëgg la parce que bu ca buum ba nekkutoon càq ba doon day nekk ay per yu daje rek te buum gi kenn du ko gis taaram donc ñun lu ñu mën a liggéey te ñoom fans yi jënduñu ko xooluñu ko apprécier wuñ ko ñun liggéey bi ñu liggéey du dara kon ñun ñoo war di leen remercier ñun ñoo war di leen jaajëfal saa su nekk amuñu seen fay donc yéen ñi nga xamante ne yéen a ñu bëgg ñu jaral leen benn seconde boo xam ne da ngeen di bàyyi seen yitte ñëw toog seetaan ñu ngi leen di remercier infiniment waaw jërëjëf moom du weesu jërëjëf ki ko def nag du ki ko wax la bëgg mais waaw góor mooy yokk jom donc waaw leen góorati jërë ngeen jëf fans yi macha allah muy kàddu yu am solo yi nga xamante ne yëkkati na ko ci fans yi ak soppe ñu leen di kontaanee bu baax a baax waaye comme ni ma koy waxee rek dama koy bëgg ñu dooree ko li nga xamante ni moo di waxtaan bi ndax it nit ku ne am nga li nga xamante ne moo di début ak commencement tey sénégalais yi bu ñu doon bëgg a xam li nga xamante ni moo di début Paco fan la Paco dooree li nga xamante ni tey moo di milieu cinéma ba yegg si fi ko sénégalais yi xamee lan nga ciy wax sénégalais waaw man ci li ma dooree si théâtre defe naa c'était en 2001 mu tombé woon ak sama waajur bu góor wàcc comme des fois dañ lay ñeewantal parce que du ma doon nekkaguma woon mag j'étais encore jeune ma kii yoon ma nekkoon ci koñ bi un peu stressé parce que da doon koo xamante ne dañu miinante woon ndax papaam lu ma tuddee fonkoon ma lool joxoon ma cër et mu doon sama lépp aussi ma di ko profité di ko ñaanal mook sama waajuru jigéen yëpp yàlla yeesal yërmande ci ñoom amiin yal na leen yàlla jéggal ak mboolem néew buñ fa fekk ak bu leen fa fekk donc bi mu noppaloo mu tombé woon ak mois d'août ma ñëwoon vacances Thiès sama papa noppalu donc ma ñëw jaxaaw ku ko xam-xam ni quartier théâtre la dëkk artiste la Mbay Dosé da daan fréquenté sunu kër comme ça neex aussi Kader dañ fi daan fréquenté léegi ñoom bi ñu waree dem jouer ji répétition mu tombé woon ak période nawetaan la ñu ñëw di jël sente
ak seen benn sœur Astou. moom moo nekk co-épouse ñoom Badiane ak Ndeye Ndiaye ci ci polygame. donc j'en profite ñoom tam pour nuyu leen sama rakk yooyu. Astou ñu ànd ak ñoom ñuy jël si Maam Kumba. Maam Kumba sama tante la sama xarit la ñoo jàkkaarloo ay kër. yaayam maam la ci man sama chéri ko maam Diarry Kayta. je t'embrasse. donc ñu ñëw. ñu ne nañu dem répété ji. man ma daal di jóg dugg ci biir ñoom ñu ne non nañ dem. ñu ne ma kaa ñu dem. ma ne non non dem leen parce que man bu ma fa demee damay ennuyé wu en fait parce que xaw ma fa kenn. te bu ngeen nekkee yéen ñëpp di liggéey aw ma ku ma waxal. ñu ne ma non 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 tu vas pas t'ennuyer. ñu wax a wax ba Astou xëcc ma. lañ dem donc moom motivation bi ci moom la jógee. mu xëcc ma ñu àndandoo dem. bi ñu demee aussi mu doon sama kër cousine. kër ndey booy yaayu tuqsu. may nuyu tuqsu di ñaanalaale yaayam aussi. ma dem fa ñu gis ma. ñu amoon problème ku def benn rôle. muy singili benn marabu la woon. làkkat. ñu essayé loo ma rôle bi. ma def ko réussir ko mais avant loolu théâtre naa école. def naa théâtre scolaire. ci 5e 4e bi ma nekkee secondaire. donc def naa théâtre scolaire def naa ko ak Alliance française aussi. bi ma ñëwee fii la gën a officiel après nag ñu essayé loo ma rôle bi mu dox. mooy sama adhésion Soleil Levant après comme du woon metti parce que ñoom ñëpp fii lañ daan fréquenté. ñu wax ak maire bi aussi mu dénk ma leen. parce que comme samay nijaay ak samay grand frère laa nekkaloon du woon nekk problème. du nekk problème ci yow. waaw ma muy sama dugg Soleil Levant 2001. ba fi ñu koy waxee nii. macha allah muy carrière bu am solo boo xamante ne xëy na sénégalais ñu ngi koy rafetlu ak liggéey bu am solo bi nga xamante ne yaa nga ko ciy wane. mais laka nga ñu mën a expliquer ci parcours boobu noonu parce que gis nañ ni toog nañ benn temps boo xamante ne gisuñu la nga def absence boobu noonu mais absence boobu noonu ci li nga xamante ne moo di Paco lan moo waral absence bi Paco. waaw durant ma nekk Soleil Levant lu ñu mës a nekk participer naa ci. mais dama tolloon benn moment boo xamante ne nii. ndaw boo nekkee ci dara. day jar nga dem defe ji des fois renforcement de capacité gëstuwaat maanaam. li ngay def lan la. yokk sa xam-xam de comme ni ngeen koy defee. ma toogoon benn 4 ans nag bokkoon ci benn association bu ñuy wax ARCOT association des artistes comédiens du théâtre sénégalais. bu Thiès bi ñu offriroon ñu formation. État de Genève ak élus locaux suisses yi. théâtre spirale bu Genève ñoo daan ñëw di ñu former si. ma def formation boobu en 4 ans. en 4 ans donc def one man show def conte def marionnette. def clown. def yu bari à la fois. waaw parce que des fois moom li may wax bu ma génnewul attestation yi du ma xam sax lu ma def. xam li ngay def donc sant yàlla bu baax a baax. loolu moo waraloon benn moment ma toogoon. di doon gérer loolu ba pare ma doon def aussi leadership pour jeunes. dama daan def lundi mercredi ak vendredi yi damay dem ci école publique yi di former xale yi nga xamante ne ni dañu war a dem passer en classe supérieure wala dem admis examen dem CM. donc ñoo leen doon former leadership pour gouvernement scolaire yi. donc man Modou Pousse Maam Kumba ay Laay Sankara yàlla may nañu ñu def formation. ngeen def formation étant moniteur de collectivité éducative aussi. du ma dee am temps tout le temps. parce que ku xam collectivité éducative xam ni xale yi ñooy sa yitte. xale yi ñooy seen yitte ci loolu noonu doguma la waaye ñett ñi nga lim mi yow Modou Pousse Maam Kumba yéen a def formation boobu mais yéen lañ gën a gis jamono ji yéen a gën a absent ci li nga xamante ni tey moo di milieu cinéma bi. waaw parce que li waral loolu mooy. man je pense pas que ni théâtre nit war na koo mën a def moom kese sans pour autant mu am métier. jeune da ngay am métier parce que théâtre c'est éphémère. léegi nag boo amee sa métier. heure boo demee ba gis ni métier bi. mi ngi dem. théâtre bi demeetul noonu. nga viré parce que théâtre casting la. casting la dañ lay soxla tey. pour casquette bii nii. bu subaa mun nañ la bañ a soxla. léegi nag boo amee sa métier après doo nekk ci dëkk bi di toltalaat. donc xëy na métier moo ñu poussé parce que ñun ñoo ñëpp ay moniteurs de collectivité éducative lañ. muy Mankasi. muy Laay Sankare laay wax sax muy Laay Sankare muy Thierno Gueye. muy Fatou Gueye Ndoye muy man. ay moniteurs de collectivité éducative lañ ba pare yàlla di suturaal nañu. ñu def ay renforcement de capacité. muy
muy théâtre sur scène comme formateur en leadership comme one man show comme yi ma lim yëpp ne def naa ko Laye Sankharé Fatou Gueye ñoo ko njëkk a def bi ñu paree ñun man ak Thier ñu def ko bi ñu paree aussi ñeneen ñoo ko def ñeneen chaque année ñu jël 33 jeunes yoo xamante ne dañ leen di former pour 3 ans waaw donc mi ngi noonu ni mu feeñee ci sunu troupe noonu la feeñee ci yeneen troupe waaw mais da ngeen nekkoon ñoo xamante ne aussi mën naa ni ay racines ngeen ci li nga xamante ne moo di Soleil Levant parce que yéen ñi bokkoon ngeen ci nit ñi ñu gënoon ràññee ci seen i rôle ci ni ngeen di joué ci comédie bi nga xamante ne yéen a ngi koy jox Sénégal elage man bëgguma ngay wax boo leen nekkoon comme si que dañu jóge Soleil Levant kon non boo déggee ma ne bu ngeen nekkoon peut-être que jamono jooju nga figureetuñu lu bari et je suis parfaitement d'accord feeñatuñ ci lu bari mais ba tey man duma ci waxati waxoon naa ci ba pare mais juste pour mu leer jotaguma lettre de licenciement waxuma ne man je veux démissionner et je pense bien que ni kuy génn ci entreprise dinañ la mise à pied expulsé wala nga demander démissionner ci gàttal donc maa ngi Soleil Levant nekkuma Soleil Levant wax naa ci ba pare bëgguma mais produit yi nga xamante ne aussi Soleil Levant ñu ngi koy wane di ko problème mu casquette la di ko jox sénégalais casquette la casting la en fait ok dañ la soxla wu ci casting bi entreprise bi nga nekk ni yow du chaque jour yaay nekk fépp keneen mi ngi dem defi ji ITV normalement nii ngay defee ak man ITV léegi noonu la dañuy soxla sama profil moo fa adéquat man la ñuy jël léegi nag buñ ma soxlaa te man awma temps je suis obligé de ne pas y être voilà récemment bi ma defee sama sortie koor gi Cheikhou ci boppam ma appelé demain jour bi may woo maa ngi séminaire ak les managers de Mbour di liggéey ak ñoom léegi bi may pare war ko rappeler sama téléphone toj mënuma ko rappeler donc ma di ci excuser wu population Sénégal bi parce que peut-être que ni bu ma demoon liggéey ci loolu lu bari dina fay donc mi ngi noonu mais daal bëgguma ñuy wax comme si que ni j'ai été expulsé de Soleil Levant ou bien dama demander démission ok waaw Soleil Levant sama entreprise la comme ni ma koy waxee explication bi ngay jox sénégalais parce que gis nañ ci absence bi ay commentaires yoo xamante ne nit ñi ñu ngi koy wax ñii ne problème mu mystique la ñii ne feebar la moo tax gisuñu la loolu aussi ban réponse la si joxe macha allah maa ngi sant yàlla waaw yaa ngi sant yàlla bu baax ci côté boobu noonu maa ngi sant sama borom bu baax tabaaraka wa taala yàlla na ci yàlla na sant yàlla waaw di ñaan aussi ñëpp ñu sant leen macha allah macha allah bant waroon na ma jege ma laal bant ma laalal dara dalu ma du wopp bu ma sonal macha allah du dara waaw maa ngi fi maa ngi liggéey sama liggéey maa ngi sant yàlla xëy na gisuñu ma ci télé bi gisuñu ma feneen waaye maa ngi toog ak sama njaboot maa ngi toog ak sama famille kenn xamul sama soxla kenn xamul sama bëgg-bëgg tooguma jooytu fenn ndax li ma war mu néew mu bari sama waa kër ñu ngi ma ciy suturaal et yàlla mi ngi may dimbali donc moo tax maa ngi sant yàlla moo tax yaa ngi sant yàlla na sant yàgg ñu ko koy ñaanal bu baax a baax mais aussi si kaw waxtaan boobu dinaa ñëw ci li nga xamante ne moo di projet ndax doon nañu waxtaan man ak yow lu waral jiitu émission bi nga xamal ma ne ma yaa ngi ci ay mbir projet yi nga xamante ni tey Paco mi ngi ci lan nga ciy wax sénégalais pour buy génnee incha allah waaw projet yi ci li ma nekk man je pense bien que ça saute à l'œil nu récemment nii lu waay gàtt dégg yëg nga événementiel bi mujjee judd te gën a ëpp bruit Holding Events may profito di leen remercier bu baax a baax sama famille donc di remercier sama PDG borom Diouf Holding service Mohamed Diouf ziar naa la bu ma jëlee nuyoo bi teg ko sa loxo rek yow ak vice président Bassirou Thioune nuyul leen ma ñëpp donc yéen a ngi woon Mbour gis ngeen concert ba ni mu demee xam nga loolu boo ko bëggee def tamit yàlla jàppale la du doo am jot bu bari waaw donc sant yàlla la bu weesoo loolu aussi ñu ngi ci association des artistes comédiens muy ARCOTS nga xamante ni may adjoint wu Bella Sène ñu nekk ci communication bi xam nga boo bëggee teewal ay artistes tamit fu nekk bëgg leen foo xal jot bi du demee noonu te ñuy waaj suñu festival muy mois de juin donc fi mu toll ni moom daal projet yi defe naa ni taxaw na bu baax a baax sant yàlla daal sant yàlla waaw yeneen aussi ñi ngi fi yeneen i projet parce que xam ngeen ni war nañu def tamit waali 15 août ak holding waaye am nañu suñu nuit di riir ci diggante bi ndax man comme ni ma koy waxee fu ma nekk rek ambassadeur comédien yi laa fa nekk bëgg naa ñu di fa gis seen bopp maa ngi préparé seen soirée du rire te xam naa ni bu gënee jege si dinañ ci ñëw aussi gisante ceeg yéen
ngeen taxaw ci ni ngeen ci taxawee woon ca Mbour. incha allah ca Mbour waaye ci loolu sax laa bëggoon a ñëwaat keroog gis nañ la nga xamante ni moo xewoon ca Mbour sa diggante ak Wally Ballago Seck. complicité bi ngeen xamante ni tey am ngeen ko mu doon sa xarit tey sa diggante ak Wally la ci wax sénégalais. Wally du sama xarit. Wally sama rakk la. Wally ñoo bokk papa. man bi ma Aïda Patra sama yaa jooju ma nuyu ko masa taag ma CM ndaa kat jàll tukkuleur. yàgg fi loolu te wér yow xam nga man xam naa donc Aïda yàgg fi te wér. moo ma njëkk a yóbbu soirée Papa Thione. ndeysaan. Kili. bi ma demee yéeg Papa Thione dafa arrêté musique bi ne Aïda kii nga ma indil dama koo bëgg. dama koy seetaan daf may dajj mi ngi ci dëgg. yàlla na yàlla saral ay yaxam. yeesal yërmande ci moom. amiin mu wax loolu donc depuis jour boobu laa jàppante ak Papa Thione. bu ma mësaan ñëw soirée am. su ma ñëwee sama transport moom moo ma koy jox même bu ma yéegul. donc bu ma yéegee daf may jox cachet danaan ma am nga fi cachet. ba bi penc mi ñëwee bu ma ñëwaan danaan ma jaaral ca Amina. donc may nuyu ñëpp ñoom Papis loolu moo indi sama relation. ak Papa Thione. et lu ko jiitu aussi dama amoon benn xarit bu nekkoon village artisanal Serigne Saliou mu amoon bijouterie Ballago. dama fa demoon benn jour jël numéro Papa Thione fixe la woon. bu sunu waa kër sieste loo ma jël téléphone bi di woote. ndeysaan. léegi bu ma wootee chaque fois damay jot benn daam. ma ne ko man la Papa Ndiaye Thiès boobu xaajaguma théâtre. man la Papa Ndiaye Thiès. Papa Thione laa soxla woon ni soit ñu ne ma dafa jàpp wala mi ngi nelaw wala dafa génn. musuma am chance jot ko. ba bi yàlla amalee loolu benn jour ma dem nag seeti ji leen. ma fekk fa yaay. maa jaaga. yàlla yàggal sa taxawaay. ci kanamu njaboot gi. amiin yàlla barkeel ñu ba ñu mottali sunu mébét ak sunu yéene ci yow. amiin waay amiin donc muy sunu yaaju baax. sunu yaaju jullite. sunu yaaju ñu mën a jox conseil. et sunu yaaju mën a jàpp ci sunu liggéey. donc yaa booy yow jàppal rek dina baax incha allah. jëmm jooju man damay wax chaque fois que ni moom moo huilé sama relation ak Wally. Wally bi ñuy njëkk a gisante kenn présenté wuñu dañu gisante rek ñu nekk ay gain. ndeysaan. donc li ci judd lépp judd ci. ma teel ko gëm nag. jiitu fa ñu bari. mais nag on se fréquente pas. du ma fa dem tout le temps du ma ko woo du ma ko sonal ci dara. mais saa bu ñu gisee man ak moom. xam na lu ko war sama diggante ak moom. muy ku ma jox cër aussi. ku ma respecté ku ma bëgg lool man leer na ma ni. man bëgg naa ko mais leer na ma ni noonu la ma bëggee. waaw. moom ñëpp la bëgg moom muy famille bi yëpp aussi. Seyna Aline Momi Bintu Aïcha ñëpp. donc famille bi daal sama famille la man fa laa bokk. parce que Papa Thione mooy sama papa. donc ku ne nag diw mooy sa baay njabootam sa njaboot la. sa njaboot la waaw mi ngi noonu loolu mooy sama relation. ak ngeen di waaj lu am solo loo xamante ne xëy na bu yegsee Sénégalais dinañ xam liggéey bi nga xamante ne yéen a ngi ko doon liggéey ci suuf. fële ca Mbour. muy la 15. la 15 ba. le 15 août. bëgg naa àddina pare ko de. parce que daal comme ni mu ko waxee rek ne bëgg na def soirée boo xamante ni ci ñun lay doore. na gaa yi génn ak chemise hawaïenne yi. xale yu jigéen ñi génn ak soufès yi te xam ne dañoo nar a jël plage bi. transformé ko indi ko stade. est-ce que kon li mu doon wax moom ngeen bëgg a dëggal ne bu demoon bay jouer soirée ci biir ndox sax bu mu bett gaay yi. bu mu bett jaam ñi ñun dinañ ko di xola xëy na du ñu am ndox. mais bu yàlla ji soobee taw ji du garaaw. mais buñ demee bay def ay coco paille. laal ko nii xale yi def ay chemise hawaïenne. jël yi def ay soufès nii. xam nga loolu luñ ci dolli dund plage. plage la de. plage la léegi nag comme amaguñ ay plage yu adéquat concert. ñu mun ko fa def. léegi nañu commencé di inspiré wu loolu rek après xëy na à l'avenir. promoteurs yi dinañ ci liggéey. xalaat ni plage yi mun na am lu ne. lu dul sangu. waaw parce que bu ñuy sensibiliser nit ñi à chaque fois di leen wax ne leen géej bi ngeen di dugg sangu li lekk nangam nii katana. donc am na yeneen facettes yoo xamante ni mun nga dem plage. distraire te du nekk dugg ci ndox mi ba lab di ca am. dëgg la waaw macha allah muy kàddu yu am solo waaye ba tey rek ci fàttali ñu ngi dalal ki nga xamante ne moo di suñu frère Paco fii ci Sénégal Buzz 221 seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan muy kàddu yu am solo yoo xamante ne mi ngi koy yëkkati waaye di kontaanaat bu baax a baax rek ci internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel waaye ba tey rek Paco ma
des ak yow ci culture tey boo toogee en tant qu'acteur gis yenn rôle yi nga xamante ni tey sénégalais yu bëri ñu ngi koy ñaxtu di ko naqarlu ay acteur di ko jouer ñu ne diñ ci yàq culture Sénégal en tant que ambassadeur tey boo gisee loolu sénégalais di ko jouer yan kàddu nga ciy yëkkati ak lan nga leen ciy wax. man kàddu bi ma ci musa am laa ci musa am. muy. théâtre li nga mënut a wax. li nga mënut a wax da nga koy wane nit ñi gis ko. maanaam booy yare da ngay teg baaraam ci góom bi. léegi nag boo demee ba nga xalaat ni geste bi xëy na ñaaw na nga wax ko. te Sénégal mu la ñu nekk man je peux pas concevoir. bu ñuy seetaan novelas ñu nag sunu waajur yi ñoo koy seetaan. tollatuñ ci jamono ji nga xamante ni nii dañ lay wax ne la zappel. waaw xale yi ñooy sëgg xëy na lii jàll te def gisaguma lu fi nit def fi xam naa damaa dajagut ci boobu. mais man gisaguma fi lu fi nit def loo xamante ne ni. lu ñu war a waxtaanee lu garaaw la. wala defin bu ñaaw la. wala dara. parce que dañoo jëggaani ji culture yu jàmbur. muy théâtre à l'origine xam nga théâtre du pour sénégalais. donc ñun li ñu ce qui se passe à la télé sax du théâtre téléfilm la. donc bu ñu demee jëli ji téléfilm mun na nag accepter télé-réalité nigérien yi téléfilm novelas yi. Vraiment war ñoo mun a baal erreur yu ndaw yooyu ñun nga xamante ni ñu ngi koy jàppee ay erreur. parce que boo defee yenn formation yi après dañ lay wan ne la carrément rek loolu du lu garaaw. donc man sañu ma koo garaawal. sañu ma ko garaawal. xëy na yàlla mun na def suba sax ma am ci rôle yi. et bu ko sama réalisateur gisee ni wala sama metteur en scène gisee ni war naa ko mun a def et ma gis ni awma ci problème boobaa war naa ko mun a def xëy na tamit yat bi mun na dal ci sama kaw. parce que mun na bañ a nekk lu may garaawal. léegi nga xamante ni nii mun naa dem tamit mu nekk loo xamante ni luy garaaw stupidement la. ma def ñett ne mënuma ko jouer. waaw parce que tamit quoi qu'on puisse dire étant des sénégalais bokk ci yenn kër yi jombu xaslu. am na ci loo xamante ni mun nañ ca bañ a egg. mais am na ci loo xamante ni s'il s'agit de liggéey bi. mun nañ ko def après le courant passe. le courant passe muy lu am solo waaye ma ñëw ak yow ci point boo xamante ne aussi actualité la à chaque fois dañu koy seetlu ci Sénégal. tey Paco bu ma ñëwee ñu waxtaan ci li nga xamante ni tey moo di yàqante bi waxante lu ñaaw li nga xamante ni tey sénégalais ñu ngi koy dund suñu biir à chaque fois mu doon buzz wala tendance boo xamante ne ñu ngi koy def waaye damay laalaat ci leneen rek loo xamante ne dafa tukkee fële ca Europe récemment yëg nga cas bi nga xamante ne moo xew Dubaï yu ci laal ay sénégalaises yoo xamante ne xëy na ñoom ñoo ko dund tey bu doon message booy véhiculer wala nga koy jàllale ban message lay doon ci Sénégal. man nag kaay ma wax la benn affaire. peut-être que lu am la mun na nekk lu am la. mais vraiment ak les sénégalaises ni ma leen gisee nii. ni ma leen yaakaaree ni ñu setee 5. fooguma ñu bokk ci yenn détails. man nag maa moom sama gëm. waaw ak kenn mënu ci dara mun naa ko bañ a gëm. donc man loolu pour man du débat. du débat parce que mun nañ koo def. doo dégg mukk nit ñi ne diw mii moo ko def et mu nangu ko donc man awma leen lu ma ciy wax. dégg naa ko rumeur la. du rumeur ñi ngi ciy wax. mënuma ci sori daal. mënoo cee sori mënuma ci sori. mais daal xam naa ne sénégalais yi sama njaboot gii nii. sama jigéen ñu ñaawul ñii ak ni ma leen yaakaare ak seen classe. seen grandeur d'âme. am na yoo xamante ne war nañ ko dépasser donc moo tax mënuma leen cee xalaat mënuma leen cee foog nag. wax dëgg yàlla bay am benn conseil bu ma leen cee apporter. waaw fi jamono toll waxante lu ñaaw ci Sénégal yàqante xaawante sutura. message bi nga ciy jox ñi nga xamante ne aussi ñoo di jeunesse bi ak ñiy utiliser li nga xamante ne moo di réseaux sociaux ndax lépp fa lay xewee. gis nga nag man nopp garmi laa yor. bëtu garmi laa yor. bakkanu sax garmi laa yor. du ma xeeñc lu ñaaw. du ma xool lu ñaaw. du ma dégg lu ñaaw du ma wax lu ñaaw. xaw ma ko. l'homme n'est que le reflet de son éducation. donc mënuma ci juger benn kàddu. lu dul di waxaat ni di ñaaxaat nit ñi rek. ñu gën a respecter seen bopp. surtout. parce que nit da ngay respecter sa bopp. erreur du ñàkk. mën na dal ku ne. mais nit ki boo respecté sa bopp. xalaat ne élage bu ma xaawee sa sutura sama sutura xaawee la. di nga mën a éviter lu bari. wallaay dëgg la. waaw donc nañu respectante
nanu respecté sunu bopp daal. nañu respecté wax ji yëpp loolu la. nanu jox cër sunu bopp. nañu jox cër suñu bopp waaye tey ban témoignage nga ñu mën a defal ci ñi nga xamante ne ñoo di troupe waa Soleil Levant yan kàddu nga mën a yëkkati si ñoom. ban témoignage laa mën a def ci ñoom. sama famille lañu. sama famille lañu donc ma yàgg liggéey ak ñoom. ñu sekk jàmm. waaw. noonu bokk dëkk Thiès bokk dëkk Ndoo Jaxaaw. ñoom ñëpp koo ci lim rek. ku dul sama frère sama sœur nga wala sama nijaay. donc relation yi laa am ak ñoom. famille la. famille la waaw Soleil Levant famille la. ñu ñaan yàlla yàggal li nga xamante ne aussi moo di ànd bi waaye li ñu téye ci temps li ci des bëreetul. waaye damay bëgg rek à chaque fois ni ma koy waxee samay invité sànq ci départ bi yëkkati nga ay kaddu yu am solo wax ne cofeel ak bëgg bi nga xamante ne am nga ko si ñoom ñu leen di ñaanal yàlla yërëm leen te xarin àjjana muy say waajur. tey Paco su ma la doon wax tey témoignage ci ñoom ci li nga dund ak ñoom yan témoignage nga mun ñu defal tey si say waajur tey. ci samay propre waajur. samay waajur bu may def témoignage ci ñoom dama leen di sant. parce que comme ni ma ko waxee j'ai été instruit et éduqué. yar nañ ma fi ñu ma war a yaree. jox nañ ma li ma soxla lépp. jàngal nañ ma àddina jàngal nañ ma. donc sama papa li ma doon wax chaque fois karawu bakkanam laa parce que papaam la ma tuddee. musul bëgg sax nit yónni ma. parce que da daan wax ni sama papa kenn du ko yónni. donc jëmm jooju aw ma fayam. sama yaay aussi doon koo xamante ni c'est une battante. bi góor gi làqoo durant mu nekk fi ak ñun xamuñ lu ko neex xamuñ lu ko metti ba mu dem fekk ji ko. donc ñii ñoo xamante ni nii ñu mën a sonn ci njaboot. ñii ñu mën a parce que li may wax rek du ci seen ñun ñi ñu jur rek. la ñu sonn. ñun ba tey soo ñëwee sunu kër nii. doo xam ku fi dëkk ak ku fi dëkkul. parce que ñoom ñoo ñu yaree loolu. ñoom ñoo ñu yaree ubbiku. accueillir nit ñi. mun a ak partage. donc dama leen di ñaanal chaque fois yar boobu ñu def ci ñun ba fu ñu dem mën faa nekk. yar boobu ñu def ci ñun ba ku ñu gis mun koo boole ci sunu biir. yàlla na leen ko yàlla fay ay xéewal fee ñu tëdd. amiin amiin donc mi ngi noonu samay xarit la ñu woon moom. xam nga caat moom toujours day nekk. lu la gën a marqué ci sa vie ak ñoom. sama vie ak ñoom. loo xamante ne à chaque fois rek boo toogee sa xel dina ci dem mu ñëwaat sa bopp. mu ñëwaat ci man. lenn daal laa xamante ni moom dama koy sante sama papa chaque fois. daf ma mus a wax benn wax ci mode fekk dara xewoon may xëcc pour am ko. mu ne ma il faut jamais accepter d'être esclave de la mode parce que intellectuel la woon. Enseignant la woon ci la retraité. mu ne ma il faut jamais accepter d'être esclave de la mode. donc sant naa ko bu baax tey lu nit am lu nit sol fu nit jëm te bugguma faa dem bugguma koo sol. dérangé wu ma. solal yëre jamaa ma am waax wala sax perkaal. moom laay sol et je suis à l'aise là-dedans. donc loolu dama ko koo sante bu baax a baax. yar bu mel noonu boo ko amee ci waajur bu lay def loolu da nga koy sant. sama yaay aussi doon jigéen joo xamante ni nii lu ñu mës a bëgg mës na ci nekk. waaye tamit da daan am limite. musul bëgg doomam di wujje yaay diw am na nang man damay am nang bu ko naroon sax dootoo ko am. donc tàmmuma loolu. donc image yooyu moom dama koy fàttaliku toujours ci ñoom. mais quant à ay image yu doo rek leneen yaakaaruma fàttalikuwuma ko ci ñoom. parce que tout le temps moom doon nañ la yedd doon nañ la ñaax ba. daawoo bëgg supporter ko buñ ne laa kaay sax. yow nangam ak nangam nga xalaat ni def nga benn erreur parce que dañ lay yedd. donc mi ngi noonu. macha allah waajur yi moom. maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. yal na leen yàlla yeesal yërmande ci ñoom. jéggal leen. amiin sàmm ñu. tënk ñu ci njub ci seen ginnaaw ba keroog ñu di leen fekk. incha allah amiin macha allah sànq bi may dugg si am na gan gu ma la laajoon ndax yaa ngi ko gunge mais am nga loo ma ci tontu foog est-ce que yaa ngi woon ci koor gi. ndax maa ngi woon ci koor gi. waaw. yow tam gisoo ma ni ma maigrir. ku maigrir. hélas maigrir. si jeex nga kay perte nga ñaata kilo nga perte ci koor gi. pourtant xaw naa jeex sama lex bi sax rës. wàcc nga kay jeex nga kay lu tax gunge woo. yow tamit nan ngay gunge gan gu xam fi muy jëm jarul gunge jandul gàttanu.
jarul gunge jarul gàttandu. Paco mënoon nga gunge koor gi nag de. yow tam man du ma sëñ Tuubaa du ma alaaj maan. kan nga. Paco. la ilaha illallah Paco la ñoo daan gunge yow tamit diine jooju noonu. yow tamit. est-ce que yow da ngay gunge nii. waaw mais tey laa gungewul. mu nga gunge rek juróom benn fan la de. te bi ñu war rek léegi defagul 6 jours. tey laa xëy xaw a amee méttitu bopp rek moo tax gunge ma waaye damay gunge. bi nga xëyee nga soog a xam ne am nga méttitu bopp. waaw non mais yéene woo ko woon biig. yéene woon naa ko suñu borom da nga koy fanaanoo de. damaa xamoon fi ma doon ñëw tey tax gunge ma. li ma fi fekk bu dee li ngeen doon wooree moom yéen 15 jours rek baaxoon na ci yéen mais ça fait un plaisir ci jàkkaarloo ak yow waaye aussi di nuyu tamit suñu place bu yaaññi bi nga xamante tey fii ñu defee Allo Pressing di place bu am solo boo xamante ne ñu ngi ciy woo képp koo xamante ne yaa ngi fii ci Thiès bëgg rek lu baax ci sa yére dëgg la ma bàyyi la rek nga yeggalil ma ko ndax yaa ma mën gën a miin kër gi waaw dëgg la Allo Pressing man moom sama këru bopp la madame Diop di ko nuyu de passage di nuyu Madické di nuyu ñi nga xamante ni ñooy ñëw am confiance ci ñun di fi indi seen ay yére di nettoyer di repasser parce que blanchisseur la maanaam fóotukaay la mais xam nga léegi dañoo weesu fu ñuy jëlee ay yére di ko fete muy xotti koog di eau de javel muy tache ak léegi machines yi ñooy fóot donc ñu yor ay machines yu mucc ayib macha allah di fóot di passer di defar bu ngeen gisee veste yi ñu wekk ak yii nii rek ngeen xam ni des fois nit romb sax ne la boutique ngeen wala da ngeen di jaayam yooyu donc Allo Pressing daal mi ngi fii ci route de base ci ñi xam sama kër en face sama kër la nekk boo jógee rond point Jaxaw après deuxième doodaan bi rek di nga ko gis ci sa droite boo jógee yoonu camp ba aussi après troisième doodaan bi rek boo rombee ravitaillement rek mi ngi ci sa gauche donc mi ngi noonu dee leen fi jaar daal di ñëw di def si fóotlu seen ay bagages sa xam ne du ngeen ko rëcc mi ngi noonu macha allah ñi leen ci kontaanee bu baax a baax waa Allo Pressing ci kaddu yi nga xamante ne suñu frère yëkkati na ko ñu dalal ñu nag ñoom tey ñu am jotaay ak ki nga xamante ne moo di Paco fii ci boutique bi ñu leen di kontaanee bu baax a baax le frère dama lay bàyyi rek nga joxe dernière kaddu yi waaw dernière kaddu bi daal du doog daal lu dul ay kaddu remerciement di fàttaliwaat région de Thiès que ni dañoo defoon 8 ans yoo xamante ni dañ doon def festival du rire léegi nag Covid jaar fi ci diggante bi ñu toog ay at yuñ ko deful woon boole amoon ay problème léegi nag dañ koo fas yéene defar ren ci mois de juin bi di leen ko waajloo di leen wax ngeen pare ko te xam ne Thiès dina neex dina yëngu Thiès en couleur daal lañ bëgg a woote 72 heures de Thiès wala Thiès en fête nu ngeen ko bëgg a tuddee rek tuddee leen ko te xam ne Thiès daal dina neex dina yëngu dina ruppuj puuj dina neex ba gonjox waaw ñu ciy ànd ak nag ak waa Sénégal Buzz 221 ndax it ñun bis ñi ki tey kottante nañoo ak ñoom non ñun ndax fii suñu fii sama dëkk la de est-ce que xam nga ne dafa fiy dugg di li jënd samay code di génnaat ci nga yem yow daa am leneen loo ci xalaat damay laaj rek daa am leneen loo fi xalaat ci lu may dugg biir Thiès sànq ba may dugg si fii nga ma song xuloo ma jënd glace mu seet de amee kon baax na yow man congélateur laa di fa ngay jëndee glace man glace kese la xanaa kon du ma coow dafa neex borom baax la remercier naa ñëpp ku lim doo jub waaye da nga doon matale mais di remercier sama famille li olof di wax naan xer way teye sàkket da cay daru donc jàppale ngeen ma sagal ngeen ma suturaal ngeen ma muy ñi ma bokkal ndey ak baay ñëpp ñi ma bokkal ndey ñi ma bokkal baay ñi ma bokkal bàjjen ñi ma bokkal nijaay ñëpp daal sama famille bu ma ko waxee daal bàyyiwuma kenn waaw askanu njaayeen yëpp askanu jàlloween ñëpp waaw ñëpp remercier naa ñëpp remercier waa Jaxaaw waa Jaxaaw mënu ma leen fay mooy koñ bii ma dëkk waa Jaxaaw Alaaji Góora da daan wax ni Jaxaaw neex na dund waaye neex na dee mais Jaxaaw koñ bu neex la koñ bu am jàmm la macha allah ñun ne Jaxaaw famille lañu ñun famille lañu fii benn famille la donc damay remercier ñëpp di remercier région de Thiès ci confiance bi ñu am ci ñun ci confiance bi ñu am ci man parce que boo baag léegi ma nekk ci samay business su bopp maa ngi gis nit ñi niñ may appuyer nit ñi ku ma ci fàtte sax yaay ñëw après vers man donc maa ngi remercier ñëpp ñii bëgg nañ ku leen tudd ñii bëgguñ ku leen tudd mais boo remercier ñëpp rek ñëpp dugg ci ay nitu Thiès ngeen
di remercier waa Sénégal. di remercier fans yi. di remercier waa Sénégal Buzz 221. mais di remercier waa Allo Pressing bu baax a baax a baax a baax. donc di leen dik dox daje. balaa yàgg léegi. dañ tase ci festival bi. incha allah allah waaye ni ko noonu rek laa nuyowee suma frère di borom Thiès Dame Sène jamono ji mi nga fële ca États-Unis di sama xarit maa ngi dégganteeg moom bu baax a baax a baax Dame tey maa ngi sa dëkk di la fi nuyu di la béggee bu baax a baax a baax waaye di nuyuwaat waa Allo Prestige ci dalal ak yaatal bi nga xamante ne defal nañ ko fii waa Sénégal Buzz 221 mbokk yi di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak yéen di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf. ndu fay antiguérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi yàlla baaxal ci wàllum seet dalay seetal ci alquran ndox suuf waaye yamul ci loolu yow mi bëgg bayra yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko waaye yamul ci loolu yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow golf wala nga jokko ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox 77 551 34 82 wala nga woo ko ci 77 033 37 83